gars yi borom rasta yu teeñe yi dégg naa daa génn naan Ousmane Sonko na dee ci kaso bi nanga borom rasta yu teeñ yi dëkk Tëngéej sama compte wat TikTok bi nag daa amoon problème erreur bu ndaw amoon na ci rek waaw waaye lijjantiwaat nañ ko ci jàmm ak salaam compte bi moo tax waaye moom daal dëgg seetlu naa ne bi jabar ñaareel ba tasee ba léegi ñaanee baat ba léegi xol bi neexul xel mi baaxul waaw mel ne daal rankiñ la jàpp nit ñi goo xam ne pour moom daal ñun ñoo tas jabar ji waaw waaye nag jigéen moom wax dëgg yàlla jabar dañ koy tànn waaye jëkkër dañ koy tànn yor sa rasta yoo xeeñ teeñ nga boole kook mën a fen jigéen ju lay sëyal ah nee na candidat la xanaa candidat fenkat yi ak ñi teeñ jalay watel ñi teeñ na yow ak ñi mën a fen na yow Sonko gën sa ndey gën sa bàyyi kooku Njaay Tuuba la ko wax sa ñaareel ba tas nag